bokk yi gën a buñ santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonantam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boo di jëkkër. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko, buñ ko xamee it nanguñ ko, muy ku leen diingat wala ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom. Diingat nag daa bari ay xeet, waaye bañ cay tànn tey mooy diingat guy defar, diingat guy jagal. Ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal, diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat, bu sàttee tënkoo ci, bu sekkee sàttee daje na ci moom mu sañ ne déet daal di cay teg baax. Suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk ñi gëm yàlla ñëpp ay bokk lañ, ñenn ñu nekk nag lañ bokk dafa am nu ñu koy siqe. Innama almu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kenn ku nekk bu jàppee ne pénc mam dëkk kenn la ca waa pénc ma, waru faa xool lu yàq pénc ma, ndax su yàqoo moom la yàqul. Su yàqoo ci kanamam te maroon koo diingat diingat guy dagal, saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi loola defaraat lam bëgg a def, muy liggéey yu bari ci aw yaramam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax laa biire dong la. Ñu ne ko kan? Mu ne ngir yàlla, liggéeyal yàlla ci jàmm. Ñaareel bi jàllale njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko ndax ca lay yam kan la ñuy diingat? Ne ko fi nga teg sa tànk du fa, laa biire ko, ne ko teg ko fee. Mu ne rawati nag ñi jiitu ci kanam julit yi ñoo ca raw, waaye ñëpp topp ca. Koo xam ne bokk yi su jàddee ñëpp jàdd, ku topp ci ginnaawam bu gisit yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ. Lu ko mooy dana dugg ci kàmm duggaale si ñëpp. Loolu waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam addiinu ak nasiha. Qul na liman ya rasulallah qala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati lmuslimina wa aammatihim. Li tax nag diingat guy dagal munta ñàkk ci diggante nit ñi, nun nit ñëpp saa suñ xëyee njuum te mi ngi nekk suñ gannaaw dañu dàq wala mu ni suñ kanam dañu dogale. Moo tax mag daan mag ñi daan ñaan ne yàlla na la yàlla mosal ci am ndab akum ndom. Am ndab mooy lay jóge sa gannaaw nga geesu nit ki geesu mu fagaal gal ko, wala mu ne si kanamam xamul fu mu koy jaar, mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar, loola fagaal gal ko, yàlla nu ci yàlla mosal. Kon kenn ku ci nit ku ne si nun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat diingat guy jagal. Loolu li muy tegtale mooy su boobaa julit bu nekk ak morom ma day mel ni ab seetu ci moroomam. Lu jëkku ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk, ne ne jëkku ci moom itam dina jëkku ci moom. Ndax diw mën naa gis, mën ngaa gis lu diw tur gis, mën ngaa dégg lu mu tur gis, mën ngaa dajal ak lu mu tur dajal. Moo tax noppi ci lépp du yëfi julit. Bokk yi li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum, ñii rek la yàlla mosal ci njuumte ab yonent ak i malaika. Yonent yi ci seen bopp kenn ku ci nekk jànkuwante naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek, ca moom moo ko waral, waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeet. Bu ñu demee ci alxuraan suratu yusuf dañ ci fekk ñetti lépp sayidina yusuf alayhi salaam wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbihi kadalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Lu tax
innahu min ibadina al mukhlasin munta def lenen yalla ñim nopp ci ñoom wajal len ñoom lañuy tuddé ma'sum kan ku ci nek tuddé ko ma'sum yalla mo no yenen ci bi ko illam taf'al fama ballagha risalata wallahu ya'simuka minan nas seeni pexe li nit ñi fexé mom na la na ci sam xel dal duñ la manal dara duñ la mëna tekkal dara kon sayyidina yusuf alayhi salam yalla dane bako ak nit bëggé dikkel la dox digëntéem ak def leneen mënu ko def ndax saasu yalla ci kanam mënu ko jak innahu min ibadina al mukhlasin mukhlas nak ak al mukhlis du ba mukhlas ñun ñokoy nat ñun nit waye mukhlas nak yalla koy nat shaytan ci bopum xamé na len bamuy wax bané la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum al mukhlasin dana len bewlo ñom ñepp ba yag mu xamné yalla yalla shaytan limi bon bon xamné yalla mom kenn la illa ibadaka minhum al mukhlasin bam dess ñi nga xamné jaami yalla ñi nga xam yalla mo len tanal bopam defar len bu koy joni bu fekkon tane kenn dana mucc ci di nga ñom ñu mucc ci amna yoonte bu mag ci ulul azm la bok luñ ko waxon sayyidna nuh alayhi salam fa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithlana nit dal nga ni ñun yemo ci way wa man ra tabaaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra nit kessa nga yemo ci waye ñi la top sax duñ nit ñi gën ci nit xana loolu di nga fa la yam buñ ci yamal mu tane wa man raka tabaaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra wa ma nara lakum alayna min fadl gënu fi kenn bal nazunnukum kadibin bal li werte wo sax moy yow mi njortuñu dañu woor ne ci ñi nga bok ak ñaar ñi dut wax muy wër lool alcorane wax bokumako bal na suñu kaasul alcorane ñu ko def ni lool lañ waxal ko kon bok di nga amul kenn kuy dund ko ci mëna mucc kan nak mom lañ ñi nat mu fessal ba bu gisee lu yaq ci penci mëna nangam yaq ci penci kan lay doon bu mu doon ko xamne day wut tour rek bëgg siiw nan mané nangam bam fi défé nangam ma ko né dédé koko fessul andar da waye bu mu doon ko xamné yit da am lu mu cey sentu lo xamné ëlëk ci biir man nako sa dikkar dédé waye kon bu mako teñké moy ko xamné dal da xam lu yaq mom la yaqal lu yaq mom la yaqul ñaaral ba yit mu diko wax ta yalla dong tax yalla dal xamna le ma nga yaq te bu yaqo day law di law ba yaqale mom lim yoron lepp mom lu yonent bi di leral ne man ra aminkum munkaran fal yughayyirhu bi yati moy di nga kep ko xane amna katan gis dudul nona njakare su amé katan na ne deet li du fi amé fa in lam yastati fabilisani suko munte dindi nga xane amul carton koko mune le dama ma nga yak xana lu may sañeri sañeri sañe sañne gone ge kaas yam yor dagal len ko dama ko daana wala gone ga ngay daana wala ma ngay lak lolu di ngeen koy defal buñ ne mukk bay ne ngone yi ñuy dox seeni soxla bu len nexe yor ay kaas bu len nexe dalu sawra bi dedet boku setané ta newon fa dañ nan lutax diko setan dañu dalu sawra wala lutax muy tut kaas bi sanango lu jégal motax muñ nga yonenti yoron alayhi musallatu wassalam deug deug nak julit yep war nañ ko jang ci ñu nangum yi di len diingat rawati nak lo xamne mom nit ñe la ko jox yonenti lañu yoron yalla lañ ko joxon waye ñeneen ñu ci dess ñepp li jox nit ñe lañ ko jox kon ki diingat day tambale ci bopam xol ba xam mom jak na wala jagul su jappé ne lañ ko santon ma nga ca kum gis ne ko ca mu ne la sa way du non su la ko waxe janam wacc soko defe sa janam wacc soko defut janam wacc na man lolé ko ca waron
motax yalla ne ci alquran lu meuna dal nit ki bu len gënalé wala bu len gënalut yalla duma sa wacc mukk diko def nam gëné yeen yeen ko meuna def nam gëné yeen koy diingat koy defal inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusih waye yunus bi sallallahu alayhi wasallam mo ne won kenn ci yeen doon ab julit deug teddu lim beugal bopam lay beugal ñepp lim beugal bopam moy lu ci nek jak mel nam wara mel kon bok wuñu ci setan kuy def lu jagati nga ne ci pat ndax sama yon neeku ci dede waye neena yit de len dimbulante ci seen bir ginaaw ay bokk ngeen dimbulante ga rawat nak buñ toñe sa mbokk wala sa mbokk toñ ñu ne ku kuñ toñ sa mbokk rek xamna ni ngi koy dimbulé dem walu jiko mu ne ñoo yam bu toñe dang koy walu ci dang koy di nga ne ko ni nga def doon unsur akhaka zaliman aw mazluma waye ci waxi worom xam xam yu yag yi tam jeele nañ ci ñu ne ci lut bi joxut mbokum julitam hadiya ju gën wax ko baat yo xamne bu ko setlo ba dem bo waxtan ngegnam dana xamne ki li ma wax deug la suko do jefe ak suko do jef ma hada muslimun li akhi hadiyatan afdal min kalimatin taziduhu hudan aw taraduhu an rada motax di nga koy defal kenn wuru ko bañ kenn wuru ko bañ suñu mag biñu dekk lol danaka ci diingat la doxé ba nat ñiko dal bëpp dal ko dañ ko ne da ngay def nangam mu xamne loolu yalla santani wu ko yoonte bi santani wu ko mo ci bopam bëgg ko def ñu diko ca diingat diko diingat ba boole ko ak ñen ko boole ñu ne ko nous té fan wari at fi tak ba niko yalla jëlé ci seen loxo jël ko mom kon bok ñi tollu ñen ba gisu ko diingat yoonte ñew gën ci nit ñi dañ leen daal diingat waye alquran la ca ne ci ay yi tektale ne kenn seunte bañ ñu diko diingat dafa bañ kon man nañuy fété ak kañ fétel waye nak buñ farfarlo ba lum def rek na la nañ koy diingat man nga ko bañ fessel ci kaw ñeppuy deg waye rocc ko ndank dem ba ca mom nga ne ko li kat do ne ndax ki ne ci mbaddi mi wala mu ne ci pinch mi lamay gis kana ci bir neeg ba du ko gis man nako bay gis tay ne man nañu nat lek ko no xamni ni boku tak tam dem rawat nak ñu farak mom bo farak mom da ngay set la bëgg deg rek nga dik ko diktal ta su boba lu yaqku do ci mucc yalla ñu ci yalla musal amna yu len fu sayyidna hurin alayhi salam di wax ne wa ila adin akhahum huda bamiy wax ba janam di bëgg wacc dana uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin li ngeen def dama koy diingat waye diingat duy defar la li mëna do xey xey na tanjang yalla neena won ko fekk mu tim ay bant nan yalla la sax bul ko ne du yalla diingat nga ko tegeeloko fa dara lu mëna degg ndax ak deggum fofu la tologul da ngay and ak mom di wax bam nangula diglu ba bang koy meuna jele ci lam nek diko andi ci li nga nek te moy deug wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu laha adum bighayri ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum ken ko lam nek day def ni nonala legi nak di nga koy defal ben julit señu ko bañ woru ko sañe bañ su fekke xamna lan moy di nga koy defal waye bokk yi suñu borom subhanahu wa ta'ala wacce gu fi ko xamni ki lum def rek na la yoonte bi ko yalla wax da ko wajal neena du waxe bakkanam mukk te lay tak ta ci lolé moy musuleena wax lu len neex musta fek la len neex mu den ko wax wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha la cey firnde moy amna ko kuñ warona dog loxom ñu ñew diko ñaanal jekk ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nako moy ki ak ka daf leena xatu na leen fatima bint rasulillah su defon li ki def ma dag loxom ñi ñu la dag loxop keneen ki yalla moko diglé wasariqu mo sacc bu goor
والسارقه مسات بجيجن فقطعوا ايديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم كون بوك ديغاتا نون باري ناي خيت لول وايي با تاي جاغال موم كين ورو كو باج نكو كو نيك تامل سي بير كرم نكو كو نيك تامل سي بير كرم نانغ وا كرم ديكو ديغات سي لومي داف تا ورو كو داف lum wax te wuru ko wona waxana fum jaarale ab mir te wuru ko wona jaarale wala bok peinture bi sax ci geufam rafet way rafet ci wa keur gi sañ nañ ko di nga ne ko te nga wu peinture bi mel nangam warna ko nang waye wa keur gi it waru ñu sañe bañ borom keur gi di len di ngat xorom ci epuna kum nakari dego ñangalem yaronte bi sallallahu alaihi wasallam da nga war bu ëllëgé rek nga ne fasna ko yene du epuna epi won day suko ci ep nona da tang ba ep non donte amna ci jingar yoy mom jingar rek la ci xet yu bari lay bok duggal sa loxo yekati ni su ken munu ko lek ak rewanda la nako nit ñi mu ñe mu ñeku na ci bu ñaari ci bu ne dafa wax xorom munu su ko lek rewanda dong la du dingar da sa suko delo wala sa fu suko rewanda la yalla non yalla defal deugal top te xamne xam xam bu am jariñ te moy diingar bu guuy tagal day dugg ci liñ waxone ne al hikmatu dallatu al mu'min anna wajadaha fa huwa ahq biha lu bax luy defat fuko ab julit degge donte jemele wuñ ko ci mom na jël ndax yefuma lu bax ab julit ko mom يغفر الله لنا ولكم وللسائر المسلمين آمين.